سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر gaaw leen gaaw abonné ci Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku ci bile chaîne bu mag ci Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amani hala mahin mal absa wa safar. bu soo gisee yoonu murit doole gim teel a am boo di fi nekkoon yëpp mujj jébbali ci yoon wi. waaw Mbaaxaan Diop. waaw nee na Ndar la ko fekk sëñ Moussa Ka ne Ndar la ko fekk jooy ba xaaju yërëmtalu waaye sëñ bi sax da koo gàntalaan ndax da koo waxoon ca njaareem 1903 da ko noonu mbaax bi mu ko tëjee ci benn bureau fii ci njaareem muy 1903 bi ñu ko yóbbu gànnaar ca tuuma ji koy yóbbu ab kenn ci àndandoom yi ñoo ko def ndax booba lal yi Cheikh Ibra Fall jënd ak sëñ Mandoumbe sëñ Ibra Sarr Njaañ di ko yóbbu Daaru Manaan ci kër gu bees gañ tabax loolu benn agent secret lam boppi lal daa nuroog bopp fital waaw démb ngëri ab pël la daal di koy wax nag moom it defu defi kilifa ndax buñ la indilee xibaar da ngaa war a vérifier mais vérifier xibaar bi jàpp de lu wér la daal di fay jógee nag wax ko commandant cercle bu Louga te sëñ tubaab nee na tubaab yëpp benn tubaab la mën a waat ne moom da ko bañ muy commandant cercle bu Louga Leclerc moom nee na damaa bañ ba ma xam ne damaa bañ Leclerc moom nag daal di ciy def occasion yëgal buur yi fi nekk yëpp ñu takk seeni xare ci biir xew-xew boo nag bañ dajee fa ngaay bay dóori fital ngir fa attaqué sëñ bi ci la buur siin agsi moom it ak convent parce que booba tubaab bi not na leen fenn fu ne ba mu jëlee nguur ga da koo delloowaat doom ja waaye nag ci waayam ngeen di wéy bi loolu amee nag bi buur siin ñëwee moom bi mu laajee lan moo xew ñu xamal ko ne ko dañoo wax ne sëriñ bi ñu yóbboon ci géej gi dafa jënd ay ngànnaay bëgg a jàmmarloog tubaab yi te ñun partenaires yi tubaab yi lañ kon foog ñu ñëw dajee ak moom mu ne ko wax loolu ñu ne ko Mbaaxaan Jóob mii ko wax mu ne loolu day ku ko mën a wax moom gëmu ko lu tax mu ne ñooñu xaw ma leen ci histoire duñu famille buy xeex ay nit yi jàmm lañu kon ku mën a wax loolu mën gëw ma ko ñu ne ko nag kilifa comme yow ko wax mu ne ku ko mën a wax daal mën gëw ma ko ànduma ci it tubaab bi ne leen kon nag ñaare am kenn ku ne ci yéen day teg nguuram buñ ko toppee ba xam buy dëgg keneen ki ñàkk nguuram moom buur si mu ne nangu na engagé wu nangu na pour loolu Mbaaxaan ne it comme que moom ab waaye ma ko wax jàpp na dëgg la mooy mu ne nangu na loolu moo folli Mbaaxaan parce que Mbaaxaan ña doon vérifié ci kër ga moom ñoo ma ànd keroog ba mu àggee xeej bi mu njëkk a jam ci gaali sëñ bi ay téere ki warga la fa fekk ba tey jii boo demee Daaru Xuddoos ci kër ga di nga gis gaal gi mu jaman xeej bi ñaar fukki at ak juróom te boobu moo yilif li commencé njaarim ba Bamako sauf si mu yilifan daa bari de doole laa man mooy moom Mbaaxaan li commencé njaarim ba Bamako moo ko yilif ñu ñëw encercler kër Daaru Manaan gi waaye nag boo fekk na li tax yëf ya yaatuwut ndax booba am na lu ñu bëggan ndax ku ñuy wax Abdou Khadir Dramé moom ci dag yi buur Sine Kumba Ndoofeen Juuf la bokk bi nu waxantee loolu ba waxante bay dellu Saalum dañoo ñëw ba tolloog Fatick mu ne ko buur ñu ngi bëgg a def yëf yi yoo xam ne nag wóorut dañoo dajeeg ñoo xam ne ñoom ay ceddo lañ ka ngoom ko waxante nga ak ñoom buñ demee ba gis ne la ñu waxante woon amut mën nañ fay bu ay ngànnaay kon fokk nga dem gis cortège sëñ bi wax leen ne leen bu fi Mbaaxaan indi benn bagage ba dugal ko fi yàlla dogal nag bi ñu ñëwee gis maam Cerno wax ko fekk boobu sëñ Daam soriwut Daaru Manaan mi ngi ndaam ñu wax ko sëñ Daam nag sëñ Daam jël engagement bi mooy xam nga ñoom bi Lat Joor di falu booba ñoom waa Looyeen ñoo war na falu parce que foofu la nguur gi foofu la war a dem parce que Lat Joor place su yaayam la jël waaye moom warut a falu léegi nag waa Looyeen ñoo war na jël nguur gi booba léegi nag mu daal di foqar nguur gi teeku léegi sëñ Daam ci famille boobu la bokk léegi nag kon seen daje ñoom ñaar day am lu muy indi mooy daje boobee nga xam ne ñàkkalan nañ leen fële moom it dañ fayu fii règlement de compte la ñoom ñaar léegi nag moo tax sëñ Daam daal di engagé wu tànn ñeent fukki góor ñu wër kër gi moo tax bi mu ñëwee ba agsi rek la Mbaaxaan dañoo puusante ba taxan bi mu agsee ci néeg bi
mujj sax maam Thierno dégg bureau bi wax ne jëru ko léegi moom li ñu doon bañ mooy mu dugg fi te yëgunu ko waaye comme que d'accord na ñëw na yëg nañ ko nañ ànd mu yëri fi li mu yëri fi fii moom lu ñu ne boomu fi bi ñaan ne ba ci biir nag bi mu ëgsee mer mi mu àndal moo tax mu jël xeej bi bëdd ko ci gaal gi ngir bëgg mer waaye bi mu nee nag gisu fi ay téere lu ay paquet yi warga ci daal di rus nag booba nag sëñ bi moom départ na ba tollu Tiwaawan nga xam ne maam Cheikh Anta mooy yónni ku ñuy wax Njóogu Njaay moo ko dab wax ko loolu ne ko nag na bind leetar pour wax gouverneur général loolu mbaaxaan def ginnaaw am téyewu ko parce que nit wala surtout ak tàggi këram téyewu ko ci la Njóogu Njaay nag ba muy delluwaat ci la ko sëñ bi wax ne ko it ne ko neel maam Cheikh Anta na ñëw Touba Toul jël si addiye ji ma tafsir boobu si la jox ndax mboolem tund Bawol tafsir boobu si laa fi jëkk a joxe fukki saq ak ñaar 1903 booba moom ci la buubu gi mu dëkk ngi sës fii ci xombal waaye booba ci la wunte gee mu nekk tey muy baasam foofu ay tool la woon mu bay fa fukki saq ak ñaar bis bi mu séenee sëriñ bi xàmmee ko ndax boobu bi mu jébbaloo ci sëñ bi ak loolu yi sorewut mu bég nag ba jël fukki saq ak ñaar yi mu bayeen yëpp jox ko sëñ bi léegi nag sëñ Tuubaa wax Njóogu Njaay ne ko waxal maam Cheikh Anta mu dem jëli addiye ji bi maam Cheikh Anta ñëwee nag gis addiye ji ni mu toll moom jàpp na ne ku ko war a gën a bëgg sëñ Tuubaa amul te gis na ne kii ma bëgg na sëñ Tuubaa ndax booba mbay ni mu mel ak ni alal ji toll mu nangu ko jël joxe ko ngir yàlla te borom cër la kilifa la sa tafsir boobu si la magee na sëñ Tuubaa lépp ñaar fukki at kon bu wëlbati ko di sëriñëb daara jàng ba ñu tuddee ko tafsir mu wëlbati ko na nga koy joxe alalam noonu loolu yombul loolu amee nag ci la Njóogu Njaay nag dem wax maam sant mu jël si àddee ji maam sant bi mu jël si àddee ji nag ci la ne kii da koy def ab xarit ndax jàppoon na ne ku bëgg sëñ Tuubaa nii amagut ci réew mi ci la daal day jënd kër foofu yàlla dogal tool di jaay kër gi mu jënd ko Touba Toul waaw moo indi tur bi ab tubaab la woon boo xam ne moom moo mën kër gi mu jënd maam sant nag jënd ko nag waaw doo tool waaw tool la waaw léegi nag bi mu ko tuddee Touba ñu naan Touba Toul comme que tool dëkkub tool lañ ko daan wooyee léegi nag sëñ Tuubaa kii jënd na ko tuddee ko Touba ñu naan Touba Toul léegi nag mu samp marché bi bokk na marché Touba Toul bokk na ci kiimaani sëñ Tuubaa yi maam Santa ko sañ ne lu fi jaay si mu waay jaay si mu jar lu fi waay jënd si am ko lu fi waay jaay si mu jar lu fi waay jënd si am ko nga xam ne boo ñëwaa jaay si ba ngoon jot jaraloo da ngay ñëw ci moom mu delloo la li nga fi indi woon moom maam Santa bi mu fi nekkee nag ba jub mag ci la ko dem daal sax nag yowal fi doomam sëñ Mudu Maamun nekk na fi ay at bi mu demee moom it ba doon xalifa maam Santa doon magit ci la fi yebal doomam joo xam ne sëñ Abdou Xafoor la fii sax ni mu lëndëmee woon bu ñu la koy junj suñu sëñ Tuubaa yebal na fi ñetti seex yoo xam ne njàmbur la ñu juddoo fa la ñu màggee fa la ñu yaroo ba dégg sëñ Tuubaa woote ñu wujji ko ki ci njëkk mooy Cheikh Baba Fall mooy maam yi Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall mii maire commune Ndiène Sarax gi sës ci xombal xam ne ku xam sëñ Mourtala wala sëñ Mamour rek xam nga sëñ Fallou bokk na ci ñi daan yore waxtaan bi sëñ bi demee gër bisim réew borom xam-xam bu mag la tey mooy maire Ndiène Sarax maamam Cheikh Baba Fall ji jur baayam sëñ Tuubaa ko fi yebal njàmbur la ca njàmbur la dëkk bi ko sëñ Tuubaa gërëmee nag ci la ko ne demal Nduuf 1902 la fi ñëw sanc fi mu toflalaate ci beneen mbokkam bu ñuy wax Cheikh Bara Sarr tey jii ab sëtam mooy ilimaani jumaa ji imaam ratib bi sëñ Cheikh Darou Sarr imaam mooy xalifab Cheikh Bara Sarr mooy imaam yi jumaa ji ñii ci ginnaawam lañ topp kooku maamam it sëñ Tuubaa ko fi yoon njàmbur la dëkk yebalaat fi beneen seex bu ñuy wax sëñ Fallou Ñang Cheikh Arafang Cissé moom it doon dem Màkka ñëw Kees doon wute passeport yàlla dogal mu dégg riirum sëriñ bi dem njaareem bi mu toppee ginnaaw sëriñ bi julli bi mu ne allahu akbar mu jàkkaarloog Màkka ak Madina mu soo ko ci sëñ Tuubaa jébbal 200 000 yam yoroon doon ko lijjantee passeport pour tukki mu jox ko sëñ Tuubaa Cheikh Arafang Cissé waaw sëñ Moussa Ka daa wax ca jaaraama maam jaar ne Arafang dib soose mii lim seex yi mu ngi ci woon ne Arafang dib soose mooy bi ko sëñ Tuubaa gërëmee fii la ko yebal ndax neex ak fii matut fukki kilomètre ak juróom kon ñeenti seex yooyu yëpp juddoowuñu fi yaroowuñu ci kee Casamance la dëkk ñii njàmbur lañ dëkk te ñëpp sëñ Tuubaa yebal na leen fi kon li tax mu yebal leen fi fii kon am na lu fi neen li ngay wax sëñ Arafan Cissé sama xel dafa dem ci sëñ Assane Salam moom it ci la gi maam Tafsir la dëkk moom it ku yéeme la woon waaw maanaam moom ay maamam ñi sant Mbow ñoog maam Tafsir ñoo doon dëkk salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر